xamle ne kenn monte gisee élection yoo xam te ne Ousmane Sonko du ci bokk ndax xam ngeen ne baax a baax moom mooy chef de l'opposition moom mi xam di Ousmane Sonko ginnaaw Idrissa Seck dañ ko xëccoo ndax instant bi xam ngeen bu baax a baax moom mi nga xam si nag moom moo di Ousmane Sonko daal ñëpp rek dañoo wax ne moom instant bii nii rek du bokk ci élection yu présidentielle yi atum 2024 mais daal ki nga xam si nag moom moo di kii nii di Ousmane Sonko nag instant bii nii Sénégal yi yëpp rek ngi toog rek di diglu bëgg rek xam ne ki nga xam si nag moom moo di Ousmane Sonko daal par force rek dafay bokk ci élection présidentielle 2024 ndax moo nekk koo xam si ne ñun Sénégalais yi moom lañ bëgg te moom la ñu taamu kon nag ki nga xam si nag moom moo di kii nii di Ousmane Sonko candidature am Sénégalais yi bëgg nañ ko.